gannaaw nag yamutul maru ala ma asha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ca lay dekkee bu fekkonte ne ñu ngi ko fekk bi muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent bi bañ lu nit ñu baax ñi bañ buy de gannaaw ci la dunde ba dee ca buy dekk it yomal xiyaam ca noona lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu nit ñi dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñii waaj ba daj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi yemul fenn say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne secret yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la saxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyafuk détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ dëxañ ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp mi ngi ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a liir ba yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun buñ la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaleetoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp li nga defoon lépp xam nga ko alquran nee na fa amma man taxa wa asara alxayata dunia fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa an hawa fa inna aljannata hiya almawa képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayo mooy weesu fañ la yem loo woon sa bët téye woo ko ci xool sa nopp téye woo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yépp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la beew na wa aaxaral xayaata dunya mu jiital dundu addunaam gi ci dundu alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza hutama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw